soxna Ami jural nañu doom wax nga fa mel ni moom ba mukk Seydina wa Seydina ku sopp Seydina Muhammad defal ni sa loxo yi ca kaw ala ba ca Madina at ma mu juddoo mbir la weer wa mu juddoo mbir la bés ba mu juddoo mbir la Habib sa sëriñ sa sëriñ Aji Malik na at ma yónnee juddoo waamoon weer wa yónnee juddoo summa shahr bés ba yónnee juddoo summa yawmun ataa fiihi hudaa xayrul quruun وعيد دون أعياد العيون وربيع وثنا فيه شيء بعامل فيه يوما بعد ومولده به شرف أخير ففي تعظيم إن جاء الشرور مصطفى سيدنا محمد دفلني سلخه damay Cheikh Al Khalifa ma ba neena mooy sa maam xam ne nga doon labar ba ca Ndar si ne nga jàlle Abdourahmane nga jëm lay barke tere bu na maam ja neena gàmmu ngi ñëw ana ñi bëgg a fekke gàmmu ku ci bëgg a fekke gàmmu ku ci bëgg a fekke gàmmu def leen ni seen loxo ya ca kaw nanu ànd magal Seydina Muhammad gàmmoon fi ñëw wóolu buuna maam damay Cheikh Al Khalifa mal bu naa mooy sama am ne nga doon labar ba ca Ndar si dee nga jàlle Abdourahmane nga jungay barka deere wóolu buuna maam ja neena ku nay ci riir di leen wax ni gàmmu bi daala bu leen gëm xam نهلين كل شيطان نخلا على الإمام نقول كمصطفى كم رسول سبيب عرفت نقول أبو سيد برد جلد بطاقه خلا خمو كمو قري بسيطه إلى جلد خلال بسال حبه بس الكروك أبو سيد كم بنكو تكنا جرن بفك جنجي جنار سرخ كروك فنير جنجي جنار Fameri jumi ci bagan fesa kide Lesu kato fameri jumi seride Miskiri adiyati yana ako jerejef Alu yana ko ya naya ya fesa je Dahul mufay mami menken bukafay Dukun konan rasul kire tasab ko ay Bago na nyawal tuwal mafamarat Naway rasulu nak nyanani kau saray Amar mu ñëw tuwal ma budundo Nuboko damu akalolu nakute Ikul khairul anbiya Anbiya ma wayro Khairul anbiya Habib ya ma wayro Dama koy way dama ko wax ni ñun sunu xol ak sunu sunu yàpp yaram sunu deret yaram sunu yàq yaram amoon sañ-sañ kon danañ ko jox ko Seydina Muhammad bu nit ko noon di jox dundam di jox keneen ba mu waxtu dem naa ci sa yi jox ko Rasul di jooy di ñaan ak fan yu baay ak fan yu yaay ak sa njaboot ñu jox ko Rasul yeneen ba ne sa def du mat lu dul dala keneen sa tey yeneen la baay kon ko mën Rasul maa yatiqu anil hawa wa ilaa yuhayyiruha ala Rasul lii ma la waxee ci yeneen ba déglu leen bu baax jaay bu law alama bi te man ma joti ko lu mel ni naa wa yaatal Rasul
Thank you.
وكل تعقيت خلفي الفاتحة يا تهنأ